rabbi taqabbal nang ma jubal xam naa lu ma dal yaa ko dogal jambi sa borom moo la teral xéewal yi kulim doo ko dajal rabbi taqabbal nang ma jubal xam naa lu ma dal yaa ko dogal jambi sa borom moo la teral xéewal yi kulim doo ko dajal mooy awwal moo yor xéewal moo di dogal lépp ci dundu bi moo ko jagal ko làq mu raw tax ma wéeru ci yow xam saay sikk mukk dooma si wal rabbi taqabbal nang ma jubal xam naa lu ma dal yaa ma maison dans le voyage vous n'êtes mon beau village xam nga may de loolu laa ko war a ñamal bu problème bi moom soo la yàlla moom sa ndigaay moom duma ko may dara du yomb xale yi nii la ñuy mel rek format na ngeen def xale yu baax yi am ngeen jàmm ndaw si xam nga ma keroog sa yaay bi muy tuxu ndaale maa ko yéen woon yow nii yow koy seet man sama ndijaay Samba Kan laay seet sa ndijaay kër gi lu ne fi lay xew Samba Kan sa ndijaay laay seet tontu boobu dina ko gisee dinaa ko wax mu may ma sa xale yu baax yi dëkk ba doo gis xale yi nii dëkk ba amul xale yu baax yi xale baax yi du pour yow sa bopp ngeen sa kanam gu ñuul gi benn xiinu wax garaawul sa ndijaay loolu man mën naa ko meññee bu ma demee sa ndijaay dinaa ko wax sama soxla sa place yi kenn xamul Samba Kan tamit nag fu la mën a doyee zaaru nit yi tamit nag ku dugg sa nu tudd sa papa laa yër sama ndijaay la léegi ak kii taxaw ak cuun géwale ci biir kër gi sa ndijaay la xam ni dafa bon ba du wax na dugg koor gi xam ko fi koor waaye du yow koy seet ngeen ne sa ndijaay Samba Kan laay ndijaay seet Samba Kan dama mi ngi ci biir sama maam sama papa am na photo yu mu yor sama maam moom la solo nee naa Samba Jabale Samb kiliba mi ci la bokk yow yow sa yaay nu mu tudd Bousso Bari yaa ngi Bousso la Bousso salaamaaleykum salaamaaleykum waaw do nuyu nang ñoo ngeen di seen téléphone rek yow da def nang dama la ñuus de yow yabaate nga de yow taxawal yow ñu tontu waaw kii xam na boppam man yow yabaate nga de yow yow xoolal sa ko sin toogal ay yow ngeen ngeen jabaare sax yow sunu kër gaa ngi toj yow réew nga de dama réer dangaa réer kon boo réeree tàcc nag ñu xam fi nga jëm daam ku may seet kon seet daam ku may seet yow fàtte du ne kat sama doom cuun tamu njoole tam mel ne soppe me yow dalal waa lii lum do sama kaak la maa ko bizarre yi nag kër gi wàccee teeti yow foo jógee tudd nga ni foo jógee dootoo cuun waxal naa ki maa ngi dootoo cuun laay wax yaa ngi arrosé yow lii la yaa ngi tufli ay maa tey yaa ngi bëgg a ëpp wala mu tuddoo cuun ñun xam nañ tuut cuun nu mu sant yow noo tudd waaw sama tonton boobu nag toog na ay 90 ans gisuma ko sant bi sax fàtte naa ko ay ñun fii cun bi ñu xam ngéwél gi lañ tudd kan la tuun ngéwél taxawal taxaw doo def yow naa foo jógee
seen yoon neexu si. waaw taxal ma wala sama waa xam wala ko xam wala papam waaye yow waaw sama papa am gan bu nekk wàcc la nit la est-ce que sama papa am gan bu nekk bàyyi ma dugg si biir ni ma def ñëw ci yàqate na nag sama yaay laa ko bëgg sama papa am sama yaay sa papa nag mooy am gan bu nekk bàyyi leen foofu façon nit yu bizarre yi xaw fu leen xamee ba leen fi andi sama yaay na ko réglé yii xaw ma ko man suba gis ko ku mel ni yow kii gis ko ak way xaayam suba keneen ngay gis mi mel ni ko yàlla yónni yàlla ku mu yónni sax kanam sa papa tamit ay jarbaat yu bizarre lay am yow sa kër papa daal nii man moom maa leen tane ndax man locataire laa ci kër gi su ma gisee lu ma arrangé ma toog su ma gisee ma doon samay bagage dinaa ci génn sama yaay rek yow doo nopp ba ma dugg xam nga maag sama yaay est-ce que xam nga man koor gi ñaar ñi man mënu ma waroon ak ñoom ci biir kër gi sama papa ak bu naayam nga xam man sama xarit si fi ñëw si yuuxoo sa sama xarit ñibbi yow bàyyi ñu cas bi ni ñuy raw kooru cun jëwale ci biir kër gi lii waay lii nar naa neex